asalaamaaleykum mbokk yi ñu am mbégte di sant buur yàlla borom asamaan suuf di kaat fii seen jataay Sénégal ca kanam Sénégal ca kanam wala sunu réew mi ni ñu koy xalaatalee xool yi ko gàllankoor si fànn yépp jéem leen a indi li saafara ngir réew mi suqaliku réew mi taxaw réew mi yegg fa ñu bëgg mu yegg ñun Sénégal buur yàlla borom asamaan suuf daf ñoo beral loxo ndax Sénégal dara manqué wu fi ñun am nañ géej am nañu dex am nañ suuf su joor am nañ ay koom yu ne ci biir suuf si am nañ jant am nañ taw am nañ li ëpp solo ay nit yu am xel ndax xel rek koom la saa yu nit jëlee xelam daas ko nàmm ko bës ko xelli ko nàccal ko xel moomu mënees na ko jural koom loo xam ni ak xéewal yoo xam ni moom njottam yeggu ci woon sax ñun Sénégal tubaab yi dañ ñëw fii noot ñu lu tolloog téeméeri at ak ñeent fukk ak ñeent 1960 ñu may ñu suñu bopp boobu ba léegi ñun liggéenteeguñu ba kontaan fànn yu bëri wàllum lekk ak naan wàllum dem ak ñëw wàllum mbay napp sàmm wàllum liggéey wàllum ndaw ñi wàllum mag ñi wàllum jigéen ñi wàllum courant tey ñun foo laal rek si wàllum njàng faju yooyu yëpp daa am ay sooxe yoo xam ne dafa tax ba réew mi yeggul fa ñu bëgg mu yegg loolu nag yan saafara lañ si war a indi bés bu ne dañu ami gan yoo xam ne dañ fiy dikk ngir loolu ñu yëy si yàbbi tey ñu ngi si ànd ak Gaston Mbengue moom kenn du waxati mooy kan ci réew mi si li muy yëngu si wàllum koom wàllum tàggat yaram wàllum làmb wàllum football ak Djibril Ndiaye moom xam-xam dafa màcc si wàllum mbay te it day yëngu ci wàllum politique Gaston ñu lay nuyu di la dalal di la ziar. Tunkara maa ngi lay fay di la nuyu di la ziar ci koor gi di baalu àq téléspectateurs yëpp. nga baal bu baax di nuyu Djibril doomu Abdourahmane Ndiaye Falang xam nga su toogee ci sama kanam man du ma def lu sargal ko. parce que waajuram dafa nekk référence ci làmb ji. nekk référence ci réew mi aussi. dëgg la waaw parce que moo ku mel ni baayam moo tax ñuy wax buur mbër buur la mbër yooyu nag ñoo doon buur. dëgg la donc ñu ngi koy nuyu di ko sargal di nuyu sama waa dëkk ba ca Louga. sama yaay samay sœur samay jarbaat. samay soxna samay doom di nuyu ñëpp daal di nuyu Louga gépp et di mottali tuuti da nga ni xel Sénégal réewu xel la. mais réewu xel doyul. xel day ànd ak xol bu rafet ak xol bu yaatu nit ñi ànd nekk benn pour xel mi mën a naat mën a bokk ci koom-koom. waa Louga yëpp ñu ngi leen di ziar sama jigéen Fabay Dieng foofu si Touba Almadi ak waa kër ga yëpp ñu ngi leen di delloo njukkal Djibril Ndiaye ñu ngi lay nuyu la ziar. ñu ngi lay fay Tunkara di nuyu sunu mag ji di Gaston Mbengue comme ni nga ko waxee kenn dootu ko nattable. di ko remercier ci sargal bi mu sargal sama baay bi nga xam ni comme ni nga ko waxee icône la woon ci wàllu làmb. dëgg la li may yokkaat ci ni nga dugale waxtaan wi daanaka mën na ni lal na yoon wi nga xam ne fi la ñu war a mën a jaar ba waxtaan wi tegu ci yoon. waa Jandeer yëpp ñu ngi leen di. ñu ngi nuyu waa Jandeer. yow maanaam sa xam-xam dafa màcc si mbay. sunu mbay moom lu ko mën defar parce que mbay mi man damay wax naan koo xam ni yàlla daf la may ndox may la suuf may la ay ndaw yu am doole may la boroom xam-xam yoo xam ni mën nañ xalaatal mbay mi xanaa nag léegi doone yàlla si boppam ngay xaar mu ñëw bayal la say tool ñun lan moo tax sunu mbay mi boobu ba léegi bu ñu ko defar mu baax. waaw da nga ni am nañu suuf. am nañu ndox ma ci yokk tuuti rek ni am nañu climat it bu baax ndax man fii ma bawoo muy Jandeer tund Jandeer tey defe naa boo yéegaatee ci kaw rek tamit yegg dëkk ñoom Gaston. bande côtière la boo xam ni daanaka ci Sénégal liñ fi mën a bay mënuñu ko bay feneen ba pouvoir public yi sax xam nañu loola ba dañu ko boole léegi ci seen programme beral ko loxo comme ni ñu beralee loxo bassin du fleuve Sénégal. vallée bi ci wàllu ceeb. la zone des Niayes tamit dañ ko beral loxo ci wàllu mbay. li sooxeel sunu mbay nag
ni ma la ko mën a tënkale mooy ñàkk organisation mooy lan lépp lu doomu aadama di def ci àddina te àndul organisation du dox. mais Djibi Ndiaye ñun dañuy dégg saa su ne président dégg nañ ko bi mu faloo mu ne mbay mi mooy priorité. Abdoul Mbaye bi mu nekkee premier ministre nee na mbay mi mooy priorité. Aminata Touré bi mu nekkee premier ministre nee na mbay mi mooy priorité. Mohamed Dionne dégg nañ ko mu ne mbay mi mooy priorité mais lu tax tey état bi fi mu gënee kawe ñëpp naan mbay mi mooy priorité ba pare mbay mi doxul. mooy li ma la wax rek. mais ñoom organisation boobu ngay wax du ñoom ñoo ko waroon def. ñoom ñu ngi ci ndax tàmbali nañ ko priorité mbay boo ko waxee ba noppi nag da ngay teg instrument yi nga xam ni mooy tax priorité boobu matérialisé wu. instrument yooyu mooy d'abord xaalis benn. ndax xaalis fu mu amul dara du fa mën a sox ñaareel ba formation ñetteel ba volonté. sunu baykat yi kenn mus leen former ci dara. mu nga noonu nag. baykat yi ni seen maamaati maam yi doon bayee. ba tey léegi moom la ñuy bayee. te àddina bi boo ciy bayee noonu doo dem fenn ndax say rendement dina néew goo xam ni dootu la ko jaral. léegi rendement yi buy néew. suuf si di gën a dee. ndax yow benn mbir rek nga fay bay ba pare nit ñi di gën a yokku. loolu njaaxum mooy musiba mi loolu nag yow xam nga jàngoro ji daanaka yow paj mi rek a ci des def nga diagnostic bi léegi saafara si nag mooy fexe nag ba formation béykat bi daan béyee larmet ak râteau yor tracteur ak machine ak ay appareils yu moderne. mais est-ce que loolu tey am na ay plan yoo xam ne ñii di wax tey ñoom président ñoom premier ministre ñoom ministre de l'agriculture dégg nañ leen ñuy wax est-ce que tey am nañ ay plan yu ñu tëral yoo xam ne dañ ko nar a dérouler ngir yegg ci li ngay wax. am na plan yu ñu tëral yoo xam ni loolu rek moo leen tax a jóg. plan yi kañ lañ koy dérouler. commencé na. ndax lan lañ defagum. ni ñu defagum mooy fi mu ne soble ñun suñu dëkk bële nga xam ni moom laa gën a xam. di fa juddoo yeewoo fu jóge fa tey ñëw seet si la boo demoon laajte kilo soble ci Baskul ca Marseille ca Lumaya mu ngi ci 200 250. 200 ak 210. non góor gi formation la ñuy wax de formation baykat. dama lay wax lañ si toll. dama ni ci loolu li ko daa am lu ko waral c'est que état bi moo téye gaal gi loolu politique volonté la. non d'accord non yow yaa ngi jaxase affaire bi. xam nga volonté nga wax d'accord nañ ne état bi li muy def ñëpp gërëm nañ ko ci wàllum soble bi juróom-benn weer du ñu nangu soble dugg fi bu suñu soble ñoree ba jar mais yow li nga doon wax léegi loolu bu amee loolu mooy préalable bi nit ki bu dee bu jaayee bu produire mën a jaay non man plan wu formation bi ngay wax ne am na ci wàllum fi laa jëm mu sawar bu paree investir yokk niveau de technicité léegi man ñi ma lay wax nii dama doon wax yeggalaguma suuxatatu ñoog loxo courant la ñu yor ak ay goutte à goutte ak da ngay xëy suba teel tàllal sa goutte à goutte ba sa wàcce sa compteur muy arrosé ndànk nga dem toog ca kër ga loolu mooy technicité bi ma lay wax. bon léegi yow loolu nga wax fii ci ñaay. ci ñaay bi laa la léegi tey. soo demee fu mel ni Njaareem. waaw. bassin arachidier. nga xam ne ñun li ñuy bay li ci ëpp moom mooy gerte. waaw tey ci ñooñu baykat ya fa ne. lan lañ leen defal ci wàllum formation pour gën a suuxat mbay mi. baykat ya fa nekk actuellement gouvernement bi yónnee na leen jumtuwaay yu bees tàq. ay lan jumtuwaay lan la yoo xam ne ay nag ak ay fas ñoo koy wom. mais loolu moom la maam yi doon def. loolu mooy première étape bi. ndax it àddina doo ci gis rek dafa amul yoon. waa léegi formation bi parce que loolu du formation loolu jumtuwaay la. formation bi nag ay techniciens du ministère de l'agriculture ñu ngi ci département yi ñu ngi ci village yi ñu ngi ci partout ci Sénégal loo xam ni nekk assistance au niveau de ces populations. kon kay solution am na. solution am na. léegi loolu yëpp kañ nañ nar a gis maanaam njariñ li loo gis ci àddina aussi day am da nga koy bàyyi. il faut donner du temps au temps. Djibril Ndiaye politicien la. déedéet parce que yow gis nga ni ngay waxee nii non seulement yaa ngi xalamal xaaral Gaston ñëw non man wóolu xam nga lu tax parce que mi ngi xalamal pour moom dafa mel ni lépp jaar na yoon c'est-à-dire jumtuwaay yi ñëw na formation bi ñu ngi ci kon kay problème yëpp réglé na. non dinaa la wax. parce que ñaar yooyu wax naa la problème ñaar yooyu saa yu ñu ko réglé. dama la citer benn exemple soble. loolu boo paree mën nga laajte béykat soble yëpp kenn merul.
kii du ma wet. non béykatu soble yi c'est différent. voilà ñoom dañu uteeg ñëpp. nga wax ma problème parce que soble rek lañ tey si réew mi nga wax ma problème mu kële fële ñu ñuy béy ñoom gerte la ñu xam. waaw gerte c'est une équation pour le Sénégal. il faut savoir le reconnaître c'est-à-dire da di mbéy la moo xam ni bu ñu ko béyee ba noppi ñaare pour nga écouler ko sur le marché international day poser problème. mais ñun waruñu woon am problème boobu. léegi ñu ngi ci wut solution. solution bi fi nekkoon moo bi fi tubaab bi bàyyi woon des grosses unités de transformation yuy produit de l'huile yooyu dem na ba tamit atteindre na ay limites am mënatu la dem. ñu ngi xool ndax est-ce que duñu créer des petites unités de locales de transformation que kër gu ne am fa sa machine su ndaw soo xam ni sa ñeenti tonni kemb xott yi ngay am yaa koy xoolil sa bopp walal ko sa bopp rakkalal ko sa bopp ba noppi dugal ko dans la. mais loolu dafa soxla dispositif yoo xam ne kenn tegagul leen nag dispositif yooyu nag ab xaalis lay jar parce que du doon ay machine rakkal artisanal. loolu de xaw ma kañ lay ñëw foofu laa bëggoon a. loolu xaw ma kañ lay ñëw Gaston. ci sama frère bi c'est-à-dire que moom dafa ne xaalis mooy nerf de la guerre effectivement. exactement. mais tey ñun dañu nar a sacrifier kon baykat yi les vrais baykat authentiques paysans yi. parce que léegi gis nañu sax ni borom xaalis yaa ngi ci mbay mi. ñooñu suñu ñëwee ak seen xaalis xaaruñu état xaaruñu dara ñoom ñooy jël mbay mi léegi ñun suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo doon bay ñoom amatuñu doole ñoom dañ leen a nar a rey pour tey. rey mooy amuñu moyen parce que état joxegul moyen ca tey borom xaalis yaa ngi. état amul moyen yooyu sax joxe waxante dëgg. borom xaalis yi ñooy ñëw tey accaparer suuf si. accaparer tool yi. atal baykat yi fële te loolu du yoon baykat yi bi muy wax je pense que foofu la doon waxee pour tey ñu génne ay jumtukaay génne ay moyens même suñuy noyé borom xaalis yi nga xam ne dañoo war a dugg ci mbay bi borom xaalis nañ dugg ci leenu moom ku ci ne Sénégal ñëpp xañ nañ ci dentiste bi na dem su bëñ di metti demal ci dentiste ba su biir di metti demal ci këli su sa oto paane demal ci loolu mooy organisation waaw loolu mooy organisation mais yow kon mais mën nu jël borom alal yi ñëw ñu accaparer néew ji doole ji li ñu yor mais jël buum ak muumeet ak lépp ñu bo ñoom daal ñoom rek ay les riches continuent à être riches les pauvres restent bon loolu xam nga système la mais les Gaston yow da nga wax benn affaire boo xam ne mun nga si yëy yàbbi mooy sunu réew mi si wàllum koom dafa mel ni réew mi amul organisation. non du tout. tey loolu lan mooy saafara bi. saafara bi bon d' abord dafa am moo mooy faral di employé tout le temps muy naafeq il faut que naafeq gi jeex dañ il faut nit ñi aussi di teggi intérêt seen intérêt bopp rek parce que milliard bari na bari koo xam ne kenn du ko deewaale. bu ko dee doo ko yóbbaale. donc nit ñi nañ am esprit de solidarité et de partage mais yow rek yaa war a riche lu xew yaa ko war tey su ne bay mi yaa ko war a def su ne forage yi yaa ko war a def su ne commerce bi yaa ko war a def su ne manutentionnaire yaa ko war a def transitaire yaa ko war a def lépp yaa ko war a def mais loolu xajul ci biiru kenn et puis soo deewee mais da nga ko fi bàyyi keneen koy jël parce que tey gis nañu milliardaires yi nekkoon ci réew mi alal ja santatul nanu santoon ñeneen a takk seen doom wala seen doom takk ñeneen alal ji tasaaroo mais nga jël lépp pour sacrifier des gens yow nga bëgg a accaparer réew mi yëpp. waaye léegi nga ni naafeq daa bëri ci réew mi. looloo yàq nag réew mi naafeq. naafeq mbiru naafeq ak mbiru intérêt personnel. c'est-à-dire que taxaw ñu former seen i syndicat ak seen i comme lan patronat def ñoom rek ñoom ñooy dajaloo ñoom ñooy seet yëf yi. ñooy ak moo mbir yi jéemuñu ci yaatal kenn mi ngi mel ni tey par exemple soo xoolee ci affaire suuf yi ñuy jox suufu immobilier. mais promoteur immobilier mais sénégalais kenn gënu leen a xarañ. sénégalais kenn gënu ko xarañ ku ko jox moyen suuf rek terrain kese ku ko jox mu liggéey ko parce que banque bu mu ko déposé tey naar yi muy marocain di libanais di tubaab yi ñuy jox tey sunu suuf yi mais nu leen koy joxe suñu ñëwee jël tey par exemple fu mel ni tey par exemple la gare routière là le truc jox ko ay naar ci à un prix vil même man ku ma ko jox fu ma ko teg ñu jox ma 200 milliards ma liggéey plan yi ma gis ci panneau yi dinaa liggéey lu ko gën. waaw léegi lu ko jox beneen sénégalais waxuma la man mais ku la ko jox yow koo jox beneen sénégalais mu liggéey ko. waaw lu tax yéen président par exemple xam nga yooyu foofu lañ koy décider yow yéen ñii di ngeen jot si ay président mais lu tax ñoom tey jaaruñu yoon boobu jël sénégalais mu am préférence nationale ñu gis ni que. non xam nga luy CV bi gën ci CV yi. mooy CV nekk naar xees. soo xeesee xonq tubaab mbaa naar sa CV baax na. ñun dañ complexé. loolu la tey.